salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu na leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di ñu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi na gan gu bees taq goo xam ne que dajeegun paquet bi bu fi jaaree ba pare la ñu xam ba xam daf fi war a dëkke jaar wala daf fi war di jaar ndànk-ndànk wala waratu fi jaar loolu ñi muy jëflanteel atte bi foofu lay doon gan gi boo demee Jurbel bu jëlee wàllam dara du fa des boo ñëwee Soprim bu jëlee wàllam dara du fa des ndax miine na ko ba Soprim gën faa siiw sax maire ba dem Jurbel yëngal foofu ba pare di yëngu nag ci alxuraan ay daara yoo xam da ngay jàng te doo fay di lekk te doo fay di naan te doo fay kii moom jaamukatu yàlla la yàlla na ko yàlla gën a kàttanal gan gi mi ngi tudd Serigne Mansour Cissé Serigne Mansour Cissé borom Jurbel borom Soprim boo ko woo jot ko rek jàppaleen mi ngi fii boo ko woo jotoo ko rek jàppaleen ma nga fale mais di nga ko jot daal en tout cas WhatsApp bi yépp mi ngi dox nga laaj ko fu mu toll rek mu leeral la bu baax a baax moom nag duñ bëgg ànd xam mooy kan sëñ Mansour Cissé looy nekk àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal bi nga xam ne àdduna wërngal këpp yamalewuñ kook émission. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Tektal sëñ Cheikh ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan ci àdduna bi di ñaan yàlla boole ñu defal jàmm ñun ñëpp te yàlla boole ñu defal sutura sëñ Mansour doom la ci sëriñ Alioune Cissé dëkk ci Jurbel yàlla dogal mu doon ab taalibe boo xam ne tabaarakallaahu bi mu paree ci daara ji yàlla dafa dogal ne mu nekk ci ay daara di wuyoo turu turandoom mu di sëñ Mansour si borom daara ji tabaarakallaahu yor ay daara di ci ànd ak ay xale di ci góorgóorlu ngir taxawal lislaam ba mu gën a dëgër yooyu maa ngi ci ñëw léegi sax kon nuyoo bu neex la am kon kii ku yëngutu ci alxuraan la te ñun alxuraan duñ ko yemaleeg lenn dañ ciy kontaan bu baax a baax gis naa nag ñu naan ay njabar ay gars yi féete ci gauche bi mooy siisumaan yi toog naa di wax ci kii gis nga ñun duñ invité kuy njabar man sam bopp nee naa leen sëriñ bi ma mas a gis ci àddina bi ma njëkkee wan ne sàngara lay seete dama tiit man yenn yi xam ma ko ñi may invité meluñu noonu ñu yor alxuraan la yor lu wóor ak sunguf ak reen lu dagan ñooñu laay invité ñenn ñi bis ba ma njëkkee gis ku ne day seete sàngara kooku ñëwul Tektal de bis boobu dama tiit nu jataay bi dakke rek laa soxla woon mu jëli jaan teg ci wet bi ñàng ak tudd sama benn waaye bu nekk RTS ñoo ko doon gisandoo waaye ñi ma invité li ma bëgg mooy kuy defi miracle yëpp soxalu ma kuy dal ci kaw sëriñ si soxalu ma kuy tooñ soxalu ma réussir communication soxalu ma li ma ëppal solo daal ku am jàngoro mu wér ku am soxla mu faju ku joti garabam nga wax nu nga ko utiliser ngeen di yëgante ci jàmm sëriñ bi wax loo man client bi tamit ñuy sant sëriñ si lu man jël sawaay sa àdduna bi yëpp sant ko sëriñ bi ci loo xam ne que dafa oyof ci xaalis tamit day diis trop ko boobaa naxante da ciy feeñ bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi aca commentaire kat yi bind leen ci suuf question bu ngeen bëgg rek ñu laajal leen ko mënuñoo matale lépp mais commentaire kat yi surement yi ndax Tektal 2 dafa am ñoo xam ne même xam nañ ñëpp ay code la de ñuy commentaire di wax lu baax ak ñuy wax lu bon ak yooyu yëpp ay deuxième la mais abonné leen ci Tektal TV Sénégal ak Tektal TV simple Tektal TV kese nga abonné Tektal TV Sénégal nga abonné page Facebook bi Tektal TV l'officiel émission yi mel ni sëq ak joor fii lay kii defuñu publicité duñ jey kenn duñ xeex kenn dañ koy teg ci yoon sëriñ bu fi nangul def résultat wala kalaame bi bari nag seen émission ñu génne ko dootuñ ko gisati sax bindal numéro Serigne Mansour Cissé yëngal na Europe ak Asie monde bi yëpp commencé na gars yi wàcc nañ métro yi pour seetaan sëñ Mansour Cissé sëñ Mansour Cissé trondoo sëñ Mansour si borom daara ji sëñ Mansour Cissé borom Jurbel bind nga 77 977 88 30 pour ku déggul daaj nag 77 977 da ngay def 77 ba pare def 9 ak ñaari 7 boo ko defee pare nga defaat 88 ñaari 8 nga def 30 3 ak 0 sëñ Mansour Cissé numéro bi am na WhatsApp beneen bi 76 455 29 84 76 455 29 84 yow mi nekk biir réew mi ak bitim réew mi yëpp wooteel appel normal ba pare bu naree jafe nag ngeen jël WhatsApp bi kuy vocal yi gàtt mu tënk ndax sëñ bi mën a wax ak ñeneen kuy woote tamit nga tënk parce que li nga dund lépp boo ko bëggee tegal sëñ bi ci benn diggante day jafe te tamit dafa war a nekk ci yeneen soxla nga fekk ko fi moom nag mi ngi ci Soprim
ci wetu station sel bi kër chef de quartier bi boo koy laaj foofu ñu wan la kër ga ndax siiw na fa trop nga di ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp nag léeg-léeg nag dina faral di nekk Jurbel ku ko woo mu nekk Jurbel bëgg koo fekk foofu loolu déggoo la ci téléphone bi suñu yoon du ci nekk yéen ñaar la sëñ Mansour Cissé yow wàllum faj ak ñaan nag léegi ku nee ngi ci lu nee ngi ci ñu bëgg xam yow li la ci dugal maanaam da nga yërëm nit ñi wéradi ak ñi nekk ci jaaxle nga bëgg leen dimbali te yàlla tax wala da ngaa yoru fit rek wala da ngaa gis ñëpp di ko def nga ne xaar nga def ko ci wala da ngay wutu xaalis wala loo dond la wala loo jàng la wala loolu la yàlla may la wala loolu la dab la nu mbir yi demee noonu. waaw sant yàlla bu baax sëñ Cheikh ndax doomu aadama moom boo xamul sa kanam maanaam mënoo xam fi ngay jaar waaye yàlla moom dafa boole ëmb lépp te yàlla ku mu branché wul rek nga dem yàlla dafa dogal nag bokkuñu ci maaman yi bokkoo ci maaman waaw ndax yàlla mooy ki man yàlla dogal na tamit du ñu faj yàlla moom mooy faj yàllaay faj waaw ndax dañuy jël lépp rek delloowaat ko ci yàlla kuy encaissé waaw xam nga encaissé moom am na solo waaye li gën a am solo moom te gën ñu yitteel rek mooy jaam bi aajoom di faju bu aajoom fajoo rek ñu bokk sant yàlla mu yokk suñu ragal yàlla waaw yàlla dogal na ne mbooleem ku ñu yàlla booleel ku ne ci ñi ci ëpp yàlla ñu ngi ciy dimbale yàlla da ci def ndam yàlla dafa dogal ne bi ñuy dugg ci wàllu ñaan doonul ne loo xam ne dañ cee dugg ngir ñàkk ci lu ñu jàpp ndax ñaan boo ciy dugg fekk nga yor teraanga yàlla defal la sutura nga yor teraanga bala sa bàyyi woon nga téye ko ba ña nga xam ne ay donga lañ te daawuñ yor pot yalwaan yi ba tey ñuy continuer yoruñu pot waaw ba tey tamit fayuñu weer wu dee ba tey kon loolu sant yàlla la bu wér bari na loo xam ne nit ñi daanañ ko ànd ak man waaye yàlla dafa dogal ne sam papa benn bis boobu làqoogul daf ma sa wax ne ma sëñ Mansour permis bu nekkee sa poste boo ne chauffeur laa mën nañ koo bañ a gëm il faut nga génne sa permis wane ko ñu soog a gëm ne yow chauffeur nga boobu bi ma koy wax boobu may woon Niger mu ngi doon à 2007 waaw kon xam nga li ñu ci dugal yow sa papa yaa ngi koy tàgg rek mooy kan moom waaw Serigne Alioune Cissé mu ngi dëkk mu xaddam la bu mag taalibe Cheikh Ahmad Tidiane bu mag mu ngi nekk Diourbel tabaarakallaahu am na mbokk mi fi tudd benn nit léegi kooku ñoo bokkoon daara maak moom tabaarakallaahu doon jàng mu de Abdou Fatah mu doon sama kóllëre bu baax a baax waaw ko tudd Oustaz Malick Fall la Malick Fall bu baax sax waaw yàlla suñu borom dogal suñu waajur doonoon koo xam ne mboolem fu ñuy déglu boo nee sëñ Alla Cissé Ndiarème ku ne xam na ko da nga daa ñëw loo bëgg ci aajo da nga koy wax nga dem sa yoon wax ko rek dem sa yoon waaw amul te léppam alxuraan la masha Allah léppam alxuraan la ba tey jii kër ga ëpp na ñeent fukki at chaque àjjuma ay doomam kese ñooy wër kaamilu alxuraan bi man mii sama ñaari soxna ku ne mokkal na alxuraanul karim waaw kon loola sant yàlla la bu wér a wér waaye liñ ci gën a am solo mooy jaam bu defee rek mu sotti rek bu mu ko jox kenn na ko jox yàlla na ko sant yàlla waaye lii buntu defarul ci loolu lépp mooy waajur yi waaw nit bala ngaa branché wu ci kenn wala ci lenn wala ci ku mën a doon branché wul ci waajur yi ba pare ndax foofu la mbir mi nekk mais nit ki mënoo am li nga xam ne nii moom nga bëgg te amoo yow li nga bëgg say waajur bëgg koo am ci sëriñ bi dégg ngeen ko kon waaw du mën a nekk mukk dégg ngeen ko yéen ñi nga xam ne que bu mbiri mettee ngeen ba ñëwaat ci waajur yi commencé lu dajale ngeen jël ko lekk ko bu ngeen tekkee wuti appartement dem côté Fann résidence ak Almadi bàyyi waale fële waajur yi bu ngeen daanoo tamit ñëwaat gis nga moom boo fi bàyyee waajur bu baax di nga dajee gel bu baaxul rek àdduna moom noonu la moom mu lekk li nga yor ba nga ngacc la ba nga set mu delluwaat la say mbokk kon nit da ngay am loo gëm am kilifa am foo jëm bu dee nag ga ngay bew da nga dajee ko bew nag mu gën la yegg jubóolee nag seen waajur yi tey sant sëriñ si lu man te farlu ci diine daal tabaarakallah góor googu moo doon suñu waajur muy sëriñ Alioune Cissé mu doon nitu yàlla gu ñëpp xam waaw suñu waajur moom lu mu la jàngal alxuraan nii wala xam-xamu faj ak ñaan yëpp moom alxuraan ñun ñu ngi jànge dëkk bu ñuy wax Tabakali ca wetu Fass Barigo waaw boobu njëkk a jaar ci sëriñ Basirou Sarr Kaolack waaw fa la ñu jógee soog a ñëwaat foofu waaw bi ñu fa jógee ñu dem école sëñ Cheikh Mbacke ci Diourbel waaw foofu lañ jànge ba ñu fa jógee tabaarakallaahu nag lañ dugg ci àll bi waaw di wuti lu ñu am waaw wuti ñu noonu xam-xam booba de dañoo wuti woon lu ñu am waaw dañoo génnoon wuti lu ñu am ndax booba bi may njëkk a dem dama ñàkkoon a tàggoo waaw ndax li ko waraloon booba dund gi moo neexoon te waajur wu lay defal lépp
yor sa jabar yor sa lépp jàngal la ba nga xam ma ne damaa bëgg gën a xam àdduna waaw moo tax bi may dem tàgguwuma ko woon mu ne leen Mansour de bu amul dana indi xam-xam waaw loolu la wax bi ma demee def naa 3 mois àll yoo xam ne xamuñ fu ma nekk waaw booba dama doon dem ngir liggéey defuñu ay communiqué ci rajo yi di la laajte non booba de jamono yooyu defuñu ko sama taawu papa daal doon na ma wër waaw doon na ma wër waaye nag booba xamul nañ ne damaa génn dem wuti waaw xamoon nañ loolu waaw kon daal secret yeeg mbud yi foofu la jóge ci ban dëkk la waaw fi nga nekkoon maanaam boobu maa ngi woon Niger jaar naa fa Côte d'Ivoire dem naa Burkina waaw 3 dëkk yooyu dem naa fa di wut lu ñu am waaw am na ñu bëri ñu may déglu ñoo xam ne bi ma demee ba ci biir foofu moom góor gi ci boppam ci wàllu ñaan ba mu wuysee boobu benn waay la woon boo xam ne boppam da doon metti mu gis saa bu ma ñëwee di yor tiise yi may jaay yëre yi may jaay nii bala maa jaay damay jàng alxuraan su ma jàngee alxuraan ba pare waa ji ma ngi dëkk Ndar mu ngi tudd Pape Diop waaw Pape Diop waa ji mu ngi dëkk Ndar mu ngi dëkk Ndar waa ji mu ngi nekk Côte d'Ivoire waaw boppam di metti yàlla dogal mu ne ma ñaanal ma ci man ñaan ci yàlla parce que yàlla mooy ki man waaw parce que ñaare damay wax ne moom yàlla moom lu ma nit soxlaa ci man yow yàlla dañoo bokk jël lépp jébbal la ko rek waaw ndax benn bis góor gi daf ma ko wax ne ma ku nekk bitim réew ñu ne la ñu ngi koy tëj léegi nan ngay def bi ma ko waxee ma ne ko xanaa bind secret nag mu ne ma déedéet fexeel boo nee allahuma yàlla nangu ko sëriñ bu mu mën a doon fexeel bu baax nga ñeme kurus waaw am na foo am boo ko xasee toll maanaam jër yenn parce que bind ak yooyu yëpp dalal xelu nit la rek waaye liy faj ñaan dëgg dafa nekk ci suufu sijaada waaye la koy gunge nag di ko dimbale dëgg mooy yërmande ci xol waaw yërmande ci xol moo koy dimbale kon daal yow mën a déggee ku jël yoonu kaso ba nga xam ne que leer na ko gars yi départ nan soit commandant bi wala commande doon joxe na ordre pour ñu jëli waa ji diggante boobu lu jàmp loolu mën nga fexe ba waa ji di def yàlla mën na ko te bu boobaa dinañ jublu ci yàlla buñ jubloo ci yàlla nag dañuy ñaan yàlla nangul ñu ko foofu rek lañ yàlla moom tëliwul dara mais sa natt li nga ko yàgg def muy sotti laa bëgg xam nga maanaam dama jël benn mbir boo xam ne dafa ne sama bopp te it loolu sama waajur doon ma ko dénk te ma koy jëflanteeg ñu bëree bëri am na ci waajoo xam ne bëri ki démb rek ma ngi ma wooyee France waaji bi mu ma wooyee mën naa laa woon wasabam dafa ma ne naa ko yónnee sama tur mu dugalal ma xaalis mais dama bañ parce que avant muy def loolu dafa am lu mu njëkkee waaw dafa am lu mu njëkkee waaw parce que daf maa woo ne ma dafay liggéey suba te bu fi yóbbul ay këyitam danañ ko dàq ma ne ko de bu fekkee liggéeyal nga sa waajur dara jullil ñaari ràkka bu dee ñu ngi dund nga ñaanal leen yàlla àq ju ma sa dox sa diggante ak ñoom ñu jéggal la ko bu dee dund ñu it nga ñaan ci yàlla jéggal leen ba pare àq ju ma sa dox si ñoom yàlla jéggal la ko mu forcé ma ne ma ndax mën nga ci dara ma ne ko yàlla mën na ci lépp mu ne ma ñaata nga koy defee ma ne ko nàngam ma yow bu ma yàlla naree dàq loo ci man loolu la waaw ma bàyyi ko mu wax a wax ba mu dégg xam nga nit da ngay dal nit da ngay dal ma bàyyi ko ba mu wax ba pare ma ne ko man du ma la coupé yaa ma woo wax ma waaye fu ma jëmale sama bopp jàppal ne doomu aadama maanaam moom yaakaar te yàlla du yaakaar mukk mais jàppal ne dogal yàllaa ko moom nit du ko def billaahi alquran li commencé baqara ba naasi lu mu mënut amut ku toog nag ci kurus di fanaaneen xool ba bët set sëñ Cheikh dama lay xamal lenn lu cin togg lu mat juróomi at a ngi nii lekkuma ko lu cin togg billaahi wallaahi taala te loolu du sama martaba du sama daraja du sama lenn mais dama bëgg yàlla looy lekk la ay ñoom soxla ñu ngi dund waaye daal du ma lekk lu cin togg du ma ko lekk ci kàttanu yàlla ndax maa ngi taxaw taxawaay boo xam ne ci li may jëfandikoo ñi may dégloo samay njaboot ak ñëpp xam nañ ko jooju ko di waay ñu xam li ngay jëfandikoo ba taxaw nii maanaam wirdo rek waaw wirdo rek maanaam daal nañu néewal nelaw yi rek maanaam dañoo jublu ci yàlla daal maanaam dafa am loo xam ne waaw man de wax dëgg yàlla nit moom bu dee nee na def na daara jàng ba pare fayu loon jàng ñi mi jàngal fayu ñu jàng fayu ñu lekk fayu ñu naan mais xewul googu tamit kon maanaam daara ja boo fa ñëwee benn xale du yor pot ne laara bi laaram man mi li ci ëpp ci alxuraan samay soxna même bu ma nit waxoon aajo billaahi wallaahi taala samay soxna li ci ëpp moom moo ciy nekk waaw ñaari soxna la kenn ki maa moo bokkoon daara kenn ki sama doomu ndey la moo ma raw sax ci ñaar parce que am na licence arabe te awuma ko
kon yow booy takk ñetteel day war a mokkal wala day ñëw foofu mokkale ko. waaw ñetteel bi moom saa bu ko yàlla tuddee rek waaye bu ñëw baax na bu ñëw rek baax na waaye daal daanaka nekkagul suñu yoon. waaw li gën a am kon dal seen xel ne la waaju ko sax kon. li gën a am solo daal mooy. maanaam gis nga ñaan. baatum ñaan. lan la ëmb. mooy ñaan. ki ngay ñaan nag bu ko neexee may la bu ko neexee du la may. kan ngay ñaan ak ku la mën a may. du nit léegi ñaan kat nan la war a mel. parce que man gis naa ay sëriñ yoo xam ne que leer na ma ne dañuy wax bi du teggeeku. gis naa sëriñ yoo xam ne que léeg-léeg dañuy wax ak client. ne la lii ba ci début bi daal oyof toy neex waxin yomba jot. mais bu ñu xasee encaissé xaalisu kii ñaan lu kat ba pare rek day mel na sawaratuñ ci wax ji daal. duñ kii buñ demee ba xonet tamit di la woowaat naan la war ngaa génnee sarax de li ma la gént li ma la kii. client yi bu leen ragal sëriñ bu nekkul ci dëgg jarul ragal de da nga ànd ak moom fu dëgër muy def lu yoon ku lay napp rek xam nga. maa ngi nuyu njéemee nekk fa la ci Espagne ak kaneen bu kenn ragal ànd leen ak fit rek côté boobu sëriñ boo xam ne que du wax dëgg day ñaanam day nangoo la. waaw loolu moom daanaka ku ko yàlla nattoo. xoolaatal sa bopp rek. ndax man mënuma sikk kenn. mais ñaankat bu normal lan la war a mel. sikk kenn maanaam daal nit ki fexeel ci sa bopp yow. nga xam ne yàlla bi mu la fiy indil na la fi ci nga topp ko. ay digalam bàyyi ay tereem. yàlla nag lam la cërale mënoo koo bañ. waaye fexeel daal saa boo duggee sa biir bàmmeel yow. mu doon loo xam ne yaa ko fa yóbbu muy jëf ju rafet. ne nag noo mel. dañu ñaan yàlla soppi la. waaye man yàlla daf ma bindee du may tënk man nit ki noo mel rek ak fu la yàlla ndax yàlla ay mbiram dafa yaatu. am na ñoo xam ne ña nga ca baar ba teewul bu ñu la ñaanalee sax mu nangu loolu ñoom la. waaye man ci li ma nekk rek. nga xam ne moom laa gëm moom laa bëgg. te it bu ma yàlla booleeg nit ñu doon ay xarit wala ay soppe moom laa lay digal. képp kuy ñaan daal na nga xam ne. ku la yàlla booleel xaalis ci xol la nekk. jël sa xaalis. liggéey ko ba mu metti nga jël ko di ko jox nit. nga jox ko ba pare. wax dëgg yàlla topp la ci dara. loolu moom wax dëgg yàlla bu dul dara sax. même yow nit ki rek sa ngor waru la koo may. mii noonu parce que li ci métti da ngay seen koo xam ne man am naa ci lu ma naqari. loolu ci naqari waxal fii tegtal la lu ma ci naqari. mooy am na koo xam ne. wallaahi alxasim ba tey jii may wax ak yow. maa ngi koy woo mënuma koo jot te fukki junne ma ngi ci man. fukki junne. wallaay def na ñaari at te mënumaa fexe ba jot ko. lu mu xew lu mu defoon. waaw nu def ma woon ma war koo jox ay ñaan mais jotuma ko waatuma. bu nii loolu su ma déggee rek. ngir jëm yàlla man ñu annoncé ko fii. moom mu ngi tudd Ablaye. Gaye la tudd. ban dëkk la doon woote. non xañ na bëgguma. déedéet Ablaye Gaye dañ ko communiqué. waaw mais bëgguma xañ na leneen ak leneen. ci boppam waaye bu ma déggee rek ngir jëm yàlla. man xam naa Oustaz Laye Gaye de. Oustaz Laye Gaye bu ma bu déggee nekk koñ bi jàkkaarloog Sam Couture. di moom nekkul Sénégal Khalifa Sall kooku nekkul Sénégal. Oustaz Laye Gaye kooku bi ñu yàlla boolee sax. dama man ñi ci ëpp. am na ci ñoo xam ne am na yenn soxla yoo xam ne buñ ci dee dugg maanaam du ma la wax ne la jox ma nangam. waaw man du ma ko wax mais am na soxla yoo xam ne bu ñu fa dee àgg dinaa ne nangam ak nangam la. kon Laye Gaye nuyu naa la bu baax. Laye Gaye bi di xaritu sëñ Mansour si borom daara ji. yal nañu yàlla taas ci barkeem. te aaral ñu njabootam bu baax a baax. incha allah kon daal léegi. sëriñ si ngeen ànd ci farlu daal bañ a jël xaalisu gars yi. di leen tegi coono ndax léeg-léeg ni ñu koy amee metti na trop. wax dëgg yàlla te diis na trop bàyyi luyaas jox la. non am na ku nekk mayeta nekk fële ca Australie. metti na daal metti na gars yi daal ñu farlu sëñ Cheikh ki ne Amérique ak Italie ak France ak Sénégal yam waaw gis nga booy ñaan waaw fépp fu waay nekk la ngay def yow te nga xam ne nii nga koy defee jox ko da nga koy def nii nga koy defee waaw yow na nga koy defee waxee ko noonu man xooluma Europe nga nekk naa la laaj fukki junni de nga nekk Sénégal ma laaj la junni de yow daal sans dépense soxla ba ak coono yam lay junni bu ma la ko waree laaj nga ne Sénégal yi dama la koy laaj boo ko laajee 1 million 2 millions da nga koy laaj waaw du ma ci fo parce que parce du ma fo ci li nga ma wax yow waaw du ma fo ci li nga ma wax bis bu ma toogee yor sama kurus jublu ci yow maanaam la may jëf man ak la may def maa ko xam maa ko xam kon su boobaa du ma nekk ne damay wax ne kii fii la nekk kii fii la nekk kii fii la nekk tey boo xoolee xalwatu lu tax mu gën a doon suñu mbir doon lu ñu gën di dugg doon loo xam ne moo ñu gën a yitteel ba tax ñemewuñu di lekk yenn façon lekk yi maanaam da di fa lañ gën a amee suñu borom fa la ñu gën a amee suñu borom ndax su boobaa yàlla dinañu muccal si suñu bët bii duñu gis lu araam du gis lu araam yàlla dina dogal ne dinañ rey suñu biir bii ndax dinañu woor ba ngoon te duñu lekk loo xam ne jóge na ci cin
te it am na ci sax boo xam ne buñ koy dugg cin moom lu ci nekk ban danger ci nekk non xam nga yooyu yëpp liggéey la rek liggéey la yoo xam ne moom say secret la waaw mu ngi ci biir am na tey yoo xam ne boo ko dugg pomme ak banaana laay lekk ba keroog may génn pomme ak banaana waaw pomme ak banaana laay du ma laax sax dugg sama gémmiñ foo toll yaa ngi jàng alxuraan waaw boo yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi nekk ci yeneen i mbir yaa ngi ne ci yeneen i mbir kon daal xalwatu ku ci ñëw am ci yow ndam ñaan woyofut tubaarikàlla kooku bari nañu ko xam kon daal dégg ngeen yéen kilifa yu ngand yi kilifa yu àdduna yi kilifa yu ponkal yi di yëtu réew ak réew di yëtu poste yu ngand yi yu toll ne ay FIFA ki kaaf ak xeet googu sëñ Mansour Cissé nee na moom bu xasee ba dugg ak yow xalwa moom lu mu ci laaj dina ko def mais xalwa nag di nga ñaq wala di nga ñuqi ndax tey la ko war ci këram ak yëpp da koy arrêté ngir yow kon nag xalwa moom du yomb ci yow xalwa beneen mbir la xalwa ñaata dafa am une semaine 3 jours. ñaar moo am xam nga sulmaani ya dafa am nuuraani ya am. léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ci xalwa dañ naan la gis naa mbott ak fas ak yooyu. waaw xaj na ci xalwatu xam-xam bu ñuul. rey loola bëy rey loola xar. sam papa dana woon nag bu la benn xam-xam ump. waaw bu la benn xam-xam ump xamal yëpp. waaye na nga xam ne fépp foo def naka du sud noonu bu déwénee doo fa dellu. waaw sëriñ bu ñëw ci koñ. dëkk fa trian dëkk fa lépp bu suba jotee du fa dem tey boo demoon Soprim gii nga xam ne daanaka weer wu ne li may def Dakar du mat 15 jours boo fa demoon boo nee sëñ Mansour moom dina la indi ba ca kër ga wala mu la kër gaa nga ne koñ ba ñëpp moo xam te loolu sant yàlla leen wax moo tax tey boo déggee ñuy critiqué naan ñiy feeñ ci télé bi gis nga sëriñ bi feeñul ci télé bi tey def toj-toj moo gën a danger parce que kii feeñul ci télé bi da ngay dégg naan fii la dëkkoon moo def lii xale bi wala moo jël bagage yi wala moo def lii toxu na te leen tamit ngeen bàyyi ko xel de gis nga ku lay booleeg sëriñ dee ko bàyyi xel am na triant yoo xam ne que dañuy jël sa histoire lijjanti la dem wëri ab sëriñ ba gis ko tegal ko sa histoire yëpp ne la gis naa koo xam ne que baax na ci yow bis bu la booleeg moom boo commencé wax ak sëriñ ba fekk sëriñ bi xam ne sa àddina yëpp jaarale ci nga tiit bis bu lay encaissé ngay wooy mbay da ngay perte triant yi bari na ci dëkk bi sëriñ si ci boppam am na ci ñoo xam ne que buñ seqee nit xaalis duñ ko teg nit duñ ko teg ci yoon man nag samay code la képp ku nar a sonal nit ñi rek ma sonal la buñ xoolatee duñ gisati sa émission def leen résultat teg ko ci yoon ñun ñëpp ñu am jàmm bu baax a baax man daal lii laa bëgg sëriñ bu jub kocc nga xam ne que bu la neexee dox ci mbedd bi bu la neexee dem bitim réew fu la neex jaar nekk ci liberté di dund dëgg di def dëgg loolu am na sëriñ soo xam tamit bu ñuy soog a siiw nii dañuy baax de mais bu nee ba ci kanam la ñuy soppeeku na waaw xam nga siiw moom bu fekkente ne yàlla dogal na ne yow maanaam daanaka ni ko nit ñi tuddee ci siiw ak ni siiw amee njëriñ du benn waaw xam nga moo tax xam nga liñ naan bayra kaña waaw xam nga bokkut ak bayra bukki bayra kaña ku ko gis aw xeer nga ko yéene mu ne kaña gaa nga ne rek xeer yi topp waaw am na siiw yoo xam ne amul njëriñ waaw am na siiw yoo xam ne amul njëriñ siiw gi ñu gën a amal njëriñ mooy siiw gi ñu yëg yàlla suñu digg ak jaam yi ba fu ñu yàlla gisanteeg doomu aadama rek dañuy téyante waaw téyante goo xam ne cofeel lay doon ngir jëmmi yàlla waaw ndax am na ñoo xam ne ci wàllu ñaan dem nañ bay jëflante dem ba tuddante ay doom man am na koo xam ne man sama jëm boobu tudde naa ko doom waaw te dama ko doon ñaanal waaw nga xam loolu lépp lu rafet rek client tamit comme ni mu ko waxee rek ngeen rafet jikkoo rafet gisin sëriñ bi tamit sérieux yàlla moom du gis ñaari jàmm yoo xam ne que yéene na lu rafet nit ñi dañoo naqaree ñaanal ñu ci ëpp dañoo naqaree ñaanal waaw nit da ngay dal tey patienté waaye yow bu subaa dégg nga sëriñ bi ginnaaw suba yaa nga ca kee ginnaaw suba yaa nga ca kee nan lay demee nit da ngay ànd ak patience. di sant sëriñ si lu mën waaw da ngay ànd ak patience. yow xam am na joueur yoo xam ne que saay neexul ba neexul saay bu ñu bëggee dem titulaire Real nag. sëriñ bu leen bëgg a ñaanal ci loolu da ngay sonn. ndax léegi-léegi mag lan Effenberg lan ba pare tamit xam nañ fi mu méngoo. sëriñ Cheikh am na loo xamante ni ci xam nga Fatiha bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaari aaya la. waaw yàlla nga ko tënk ci xar kanamu doomu aadama. xar kanamu doomu aadama waaw benn aaya ñaari aaya ñetti aaya ñeenti aaya juróomi aaya juróom benn aaya juróom-ñaari aaya boo waxee juróom-ñaari Fatiha raay ko sa xar kanam ku la gis sopp la. ku la gis sopp la nit bu la soppee du la def lu bon wala mu def la lu ñaaw. même soo dëkkoon nit sax ngeen meroo wala ngeen yooyu sax même gis nga ginaar nii. ëgg bi mu lekk ni nga xar ko. dugub ji ci nekk noonu jaxas bi nga weer ko ba mu wow nga def ko ci ànd mu saxat kër gu kenn jubawul sax mën nañoo juboo. mën nañu juboo billaahi wallaahi. billaahi mais lan nga gis koo xam ne que nag moom fexe na ba neex nit ñi. maanaam nit ñi bëgg nañ ko daal mais moom nag sérieux ge des. dafay am jikko la xam nga am na loo xam ne. jikko la bu ak métier bi. waaw jikko la xam nga jikko la. léegi nag ñu ñëw ci ñi nekk bitim réew. bari na ñu jaaxle.
fii may wax ak yow métro yi ñu bari wàcc nañ ko ñu bari talagul nelaw instant bii nii lu mu guddi Tektal TV la ni seetaan ngir xaar émission bu bees kii ñëw ba xam ku leen di lorsi la wala ku leen di jariñ si ñu nekk bitim réew fi nekk nii daal kon instant bi yow leen déglu bu baax a baax ci seeni soxla ñu nekk bitim réew seen problème bi gën a rëy bokk na ci mbiru kayit te nee nañ sëriñ su bari su ci jël engagement comprendre kayit nan lay demee kayit waaw da nga ci faral di ñaan pour am ci ndam waaw xam nga sant yàlla bu baax ndax yàlla moom bu la jaaralee ci benn mbir nga am ca ndam da ngay sant yàlla ngay sant yaakaar naa matagul sax 3 jours barke Cheikh Ahmad Tidiane matagul sax 3 jours ci koo xam ne yàlla boole woon nañu ci mu amoon yaakaar ci man ñu jël lépp jox ko yàlla ñaan ci yàlla ba yàlla dogal ñu woo ko keroog premier guddi gi ma nekkee jàpp ba bët set di jot moom woo na ma téléphone billaahi wallaahi ne mbiri sot waaw ne ma yàlla jox na ko kayit foofu nag man waxumay sarax waxooy sarax waxuma rayal bëy waxuma rayal xar kurus daal laa ci jublu nga ci jublu waaw te itam benn mbir da cee am ku yàlla dogal ne nga sàkkoog man sama diggante ak yow fexeel nga togg ceeb bu weex def ko sarax ceeb bu weex ak foo ko mën a def ceebu yàpp wala ceebu yàpp lay doon da ngay suul lenn la ci taatu bool bi yaa xam ñaata kilo ngay jënd waaye nag ci secret bi nga xam ne jëlee naa ko ci sama waajur bokk na ci kilo yàpp bëy kilo yàpp xar kilo yàpp nag nga jaxase ko mais ki koy togg ak yow kese yéenay xam ne suul ngeen yàpp ci taatu bool bi ñun ngeen koy jox ñoom bu ñu xam ne yàpp ci taatu bool bi mu doon sans surprise waaw bu ko defee maanaam bu ñuy lekk rek ba gis li ci suuf ba li ci suuf rek soxlaatuñ li ci kaw maanaam loolu tabaarakallaahu boobu mooy sarax bi nag après nga def li nga def mooy saraxam waaw boobu ci tur bi ñu koy liggéey ma ngi doon 33 araf 33 araf la bëy yi moom c'est forcé mu doon ak nag weeg kii bi ñu doon kilo bu ne kilo yàpp bu ne kilo jëru nga leen rey waaw jëru kilo rek ngay wut amul bëy wu góor a wu jigéen ak yooyu yëpp bëy bu yàpp parce que tamit léeg-léeg sëriñ si pour ñu amul lay day yomb de maanaam léeg-léeg dañ lay indi jafe-jafe yu métti yoo xam doo maîtriser li nga wax moo tax ma bëgg lépp leer maanaam kilo yàpp bëy gis nga waaw am na ci boo xam ne même kilo mboq kilo dugub waaw moom ngay jox fasu jigéen waaw tur boobu boo koy liggéey gis nga ci waxtu wi ñu toll sax ci nawet bi ci jigéen dugub yi focc waxtu woowu am na secret bu doy waar boo xam ne dina ci dox ci wàllu yooyu waaw ci wàllu kayit waaw kon dégg ngeen waaw képp ku ñu ci yàlla boore rek yàlla na la yàlla def na kenn mosu la ci tëdd wala kenn mosu la ci tëdd wala comme nga ci ñaanal nit rek bu nu kii mbiri tëdd yàlla dogal na ne mas na am waaw mas na am mais bariwul waaw mas na am mais ndam yow victoire yow defee tax mas na am mooy jotaatuma résultat ci kooku parce que déggante waatuñu xam nga léeg-léeg da nga dégganteeg nit ngeen waxante soxla ba pare nga jëflanteeg moom ci soxla ba pare waatu la man moo tax ñaare léeg-léeg ci ma nekkal sama rakk yi léeg-léeg dama leen di wax ñuy bind man bëgguma wax ak nit wala nit woo ma jotoo ma bëgguma dund ak nit ci yoo xam ne lu xaw a ñàkk fayda lay doon waaye su fekkente ne da nga jokkoo ak man bëgg a jël lépp nag maanaam fàtte nga yàlla bëgg a jël lépp di ko jébbal sëñ Mansour mi damay fexe ngay delloowaat sa bopp ci yàlla parce que xam nga dafa am solo gis nga nit ñi nañuy xam ne yàlla suñu borom maanaam bàyyiwul benn jaamam te yàlla lu mu def rek am lu tax mu def ko kon gars yi ngeen sant sëriñ si lu man sëriñ si tamit ngeen di nangu yem ci li ngeen man pour muy leer kon nee na ay kéet di ci yëngatu bu baax a baax léegi nag koo xam na que commencé na doon Evenberg ci wàllum jigéen comme âge bi sori borom kër të ko kii sëy fu mu sëy du fa yàgg kii ku ko jàppal date mariage day yàquwaat xeet boobu daal wàllum sëy jigéen boo xam borom kër të na ko boobu benn baat la ci alxuraan waaw suratu baqara waaw 99 nga koy bind waaw boole ko ak keesu suukar ngay saraxe saraxam keesu suukar la gis nga alxuraan baat bu ne bu méngoon ak turu yàlla boobu am na sarax bu dee nag ci nuraane ya ngay dund waaye nag bu dee ci sulmaane ya ngay dund moom taxawal ci deret ak defal nii mais baatu alxuraan boo gis méngoon ak turu yàlla boobu am na sarax boobu benn baat la ci alxuraan suratu baqara la nekk 99 nga koy bind saraxu turu yàlla boobu noonu bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey yow sarax boobu keesu suukar la waaw keesu suukar baat bi moom na nga koy côté du jar nga koy wax baat bi
nga baat bi moom du ma ko wax. doo ko wax dëgg yàlla. ay kon wallaahi nag mën naa am yërmande ak nit. waaw mën naa am. mais de sëriñ si jàng leen de jàng d'accord naa sëriñ bi di seetaan tegtal di gëstu di yokk xam-xamam. mais bëgg a seetaan tegtal rek bëgg a doon sëriñ tamit de. gis nga alxuraan. xam nga yàlla mu ngi ko tënk ci lam yalit. lam yalit téeméeri saar yi fukk ak ñeent baatu lam yalit. lam 30 mim 40 yaa 10 lam 30 del 4. gis nga boo bindee saar bu ne. nga bind bopp aaya ba mujj dënd aaya ga am na ci secret boo xam ne nit du jaar fenn di am gàcc ba ilaa yawmi diin am na noo xam ne soo ko defee booy sangu da ngay gëmm sa benn bët sangu boo paree pëtaat sa benn bët sangu bu soobee suñu borom lépp loo xam ne mu ngi xool wala lépp loo xam ne gisul mënu ci yow tus ci kàttanu yàlla te gis nga li ci gën a am solo gis nga alam tara kayfa am na ci lim boo xam ne ni tey sëñ Cheikh bu fekkoonte ne tey jëfati ngoogu ko tey man sëñ Mansour bu ma demoon ci sëriñ pour ñu liggéey la yow sëriñ ba balaa liggéey ak kookom àgg pour ñu xuloo ñoom ñaari xuloo waaw dégg ngeen ko am na ci boo xam ne am na ci boo xam ne nag ñu ngi koy def ci secret boo xam ne oto bu fiir jur ci kaw tali la yax booba ngay jël boole ko mais booba yaasu billaahi parce que man bëgguma loolu ndax loolu boo ko defee ba mu sangoo ko maanaam bu demoon ci sëriñ du dellu si waat fu mu jaar def accident mais booba man gënaluma te du ma koy def waaye bi ma gën a amal solo mooy mook sëriñ ba seeni mbir xam nga nit commencé nit lu dul àgg te it ñett yee fi am gis nga boo duggee ci wàllu sunguf wàllu fas wàllu reen wàllu yër amul ku mën a yow ci yow tus billaahi wallaahi takkuma téere sama ndigg barki yonente yàlla Muhammad néew ma kenn mënu ci man dara nag waaye gëm naa ne baax yàlla xam nga moom yàlla moom dara teewul te daal kon ku bëgg bilee dem sa sapp daal ak mucc ak mos moom nan nga ci daal ci kàttanu suñu borom insha allah fathul akbar moo gën a am solo gis nga nit ki boo ubbi ko fànn yëpp la doon ubbiku nga ci lii gis nga wàllu borom kër yàlla na yàlla suñu borom solo waaye nag dafa am ñoo xam ne léeg-léeg ñu bëgg laa dugal ndax léeg-léeg ñu bëgg laa seetloo ci koo xam ne ba ñu ànd ak léegi fukki at la wala ñaar fukki at loolu dama koy bañ soo ma nee maag waa ji ànd nañ fukki at ma ne la foofu gàkk-gàkk amatu fa ndax mbëggeel amul gàkk-gàkk waaw bu boobaa da ngay fen bëgg a fen loo sëriñ si mais bu la waxee li nga xam ne moo nekk da nga naan déedéet fekk gis nga sëy li ci xaw a yéeme mooy gis nga ñaari rawxaan yi comme ni ñu joxee guro ba yàlla suñu borom dogal nit ki xam ne diw mi am na jëkkër maanaam diw mi am na jëkkër jóge nañ ci jàkka ji yor nañ dura gi kuñ doon mayee ñu ne diw rawxaan yi noonu la nga xam ne noonu la ñuy bëgge maanaam xamee ko boobu nag mag ñi daanañ ci am sarax buñ ci doon def mais boobu ginaar gu weex lañ ci daa def te buñ ko daa saraxe ci laaf yi la ñu téye daanañ ko def waaw am na ci nag yeneen i yoon ak yeneen i fànn yoo kon yéen ñi am problème mu borom kër gaarwaale wu ma kenn nag am na jigéen ji wax ak man naan ma yow mën nga naan Effenberg boo waxee lii dinaa ngam Effenberg benn footballkat la woon bu nekk mag rek nekk Allemagne dëkk ñoom Ousseynou lii Effenberg nag mag la kon jigéen bu nekk mag commencé dugg 30 nangam yi 40 nangam yi nangam te mun a am borom kër ñoom la naan Effenberg di leen tooñ noonu mais ku mel noonu moom da nga koy jàppal bis pour mu am borom kër wala doy diis man nag du may joxe dat doo joxe dat ndax xam nga lu tax man mbiru yàlla te du ma ci jox dat ndax xaw ma commencé sama jataay dinaa àggam déet di nga àggam déet waaw man bëgguma xam nga mooy li ma la wax sàng rek gis nga bu fekkente ne maanaam xaalis moo la dugal ci wàllu ñaan man ngaa foye sa nafsu waaye li ma gën a amal solo su ma duggee sama biir bàmmeel la ma fay fekk masha Allah waaw looloo ma gën a amul solo man daal bëgg naa daje ñu jub ñi daal ñu jub ñi di wan client yi lu jub indil leen jàmm ak salaam bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ku soxla ay question rek bind ko foofu ci suuf ci commentaire yi dinañ ko gis bu baax a baax am na ñu koy lire jot la ñu ko dinañ ko jaalale question yëpp ñiy laaj dërëg lépp dinañ leen ko laajal bu soobee yàlla numéro Serigne Mansour Cissé 77 977 88 30 77 977 88 30 beneen bi 76 455 29 84 76 455 29 84 sëñ Mansour Cissé nekk ci Soprim ci wetu station Shell bi kër chef de quartier bi boo laajee sax kër gi ñu won la ko nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp Jurbel tamit dina fa nekk mais jokkoo leen ci téléphone bi rek numéro bi am na WhatsApp appel normal bu jafee nga soog a def vocal yi gàtt ànd ak tënk woote bi tamit pour mu mën a tontu ñëpp bu baax a baax sëñ Mansour Cissé seet nag dañ koy faral di def seet dinaa koy def waaw dinaa koy def ci ramlu laay seete nag ramlu waaw du ma seete pitaaw du ma seete ndox
seetewuma kurus mais ramlu daal moom dinaa ciy seet. lan mooy ramlu. ramlu maanaam seet la boo xam ne tabaarakallaahu dafa daganul wala. lu dagan na ramlu dagan na. waaw lu tax nga éliminé ko nag mu bañ a dem quart de finale. xam nga ramlu dafa doon seet bu am solo rek. waaw dafa doon seet bu am solo am na ci nag boo xam ne sama waajur moo ma ko joxoon. mais boobu ci faatiha la. waaw faatiha laa koy defee ci kàttanu yàlla incha allah. ndax xam nga léeg-léeg ñaare bu fekkee jigéen ji gis baax bu fekkee yaa ngi koy seet ñaare pour nga gis ko dafay xaw a jafe. ah bon waaw dafay xaw a jafe waaw dafay jafe léeg-léeg tamit mu dem tamit ci góor. waaw ci góor ci yoo xam ne biddiwam dina toll ci boo xoolee xilmu nujum bi boo xamee di nga xam ni kii fi mu toll nii lëndëm na. waaw lëndëm na mënoo caa xam. mais ñaar fukki bisimilah rahmaani rahiim ak benn daal ku ñu yàlla booleel. bu fekkee dañ lay seetal di nga ko jàng. wala bu fekkee maanaam. moom moo koy jàng moom mi ngi koy seetal waaw bisimilah rahmaani rahiim ndax dañuy am lu ñu tënku. bu dee ku dul jullit nag. waaw bu dee ku dul jullit yooyu yëpp mën na ko bañ a def. bu dul jullit moom bu dul jullit doonu forcé ci yow. ak koy woote ci téléphone bi. waaw bisimilah rahmaani boo gisee ñu di ko def. wala ñu naan la jàppal. maanaam pour ñu fegu ci saytaane. ndax ñun lépp lu ñuy def rek dañuy wax auzu billahi mina saytaane. dañuy éliminer saytaane. waaw dañuy éliminer saytaane te jullit bi. bu dul dara dafa baax sax muy fanaanooy njàpp dafa baax muy wax ci kàddoom bismillahi rahmaani rahim. jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax tegtal bi mi ngi neex niveau bi mi ngi yéeg bu baax a baax léegi ku bëgg bayra bu saf sàpp nag nga xam bu ñëw danaan diw ngi ñëw. bu toogee danaan may leen ko mu toog lu mu bëgg waaw bayra bu saf sàpp. waaw fexe rek maanaam. mucc ak mos rek. mucc ak mos. waaw bayre tamit dinañ koy tënk ci bayre waaye daal li ci gën a am solo mooy maanaam nit ki ci loo nekk yàlla ubbi la ci. nit dana nekk ci place ba ubbiku te moom du ubbiku. waaw ndaare nag nit ñi Sénégal li ci ëpp moom. ñoo tëj seen bopp. ndax dañoo fonkatu nitu yàlla yi. fonkatuñ waajur yi. defatuñ te yàlla tax. dañuy gis sax te ñu ngi soxorante. kon nag loolu du mën a méngoog sa lépp dox. yow ko inaan mën nga ci dara. waaw ñaanal ko ba ñaan gi dañ wala. xul wallaahu ahad. na koy jàng rek gis nga xul wallaahu ahad. day raxas xol ba mu set wicc. kon dégg ngeen ko ku iñaanati ba xam ne da ngaa iñaan nit ñi xam ne da ngaa iñaan yow iñaane woo koo xam ak koo xamul ku bu am lu baax nga julli ci yonente bi di julli ci yonente bi bay def astaghfirullah yooyu yëpp dafay laabal xol ba mu set du lu iñaan ne ci yow boo ci yàggee di sax da ngay dem ba dootoo gisati dara mënut a nekk ci yow. mais léegi nag est-ce que yomb nag koo xam da naan yi du ak iñaanoon bu njëkk mais léegi ak a baax loolu yomb na. waaw mën naa nekk ndax xam nga yàlla moom. jàngat bu jafee faj la. mën naa nekk de mën naa nekk léegi nag ginnaaw bayra bilende bu saf sàpp da nga koy def ku bëgg koo xam ne que kenn du mën ci yow dara. ci mbaaxu yàlla ak njabootam ci mbaaxu yàlla am na ci càngat boo xam ne moom. maanaam sama waajur moo ko doon def ci lay yoon. boo ñu sangoo ba pare da ngay geesu dañuy am lu ñu taal nga geesu ko rek wan ko ginnaaw nga dem. loolu yaakaar naa ne kilifa yu bëree bëri ak nit ñu bëree bëri xam nañu ko. waaw te njaareem gee boo fa ñëwoon ne sëñ Alla Cissé. ñëpp a ko xam démb ci guddi. laa fa jóge te yàlla xam na ne du mataat sax ñetti fan ñeenti fan maa nga fa. waaw te ndax foofu mooy sama buntu ci lépp. gis nga dama lay xamal leen. gis nga xale yi fi ñu raxasi seen aliwa yi rek. fi ñu raxasi aliwa yi. waaw. wallaahi alxasim suuf soosu rek lu mu mënut amut. non dama ñëw daara. waaw lu mu mënut amut. te fa sama waajur nga xam ne fa la doon sange kilifa yu ne. tey yàlla dogal na cër boobu man la ko yàlla cërale. waaw boobu boo ñëwoon ba ci biir. non dañu ñëw daara ba foofa dinaa ubbi wan la xam nga li gën a am solo ci wax loo xam ne ku ñëw teg sa bët. non bu may defaat émission dama ñëw ba foofu. bi may ñëw sàng fii. yàlla daf maa dénk man daara mooy sama waxtaanukaay. ay sëriñu daara rek laa xam. man loolu la ma yàlla nattoo bi may ñëw sàng am na daara joo xam ne daaray Saalum la gu nekk Suprême fa laa jaar am na ndaw si jaay añ foofu maanaam saa bu mu fi ñëwee damay dem jënd añ ba yëpp jox ko taalibe yi waaw jox ko taalibe yi ñu barkeeloo waaw mais sant yàlla ci loolu alxuraan dafa am solo billaahi daje naag soxna soo xam ne maanaam keroog bi ma ko ne jox ma sa doom ji keroog tiit na tiit goo xamante ni leeroon na ma kii doomam ji mën naa sànku te maa ngi ñaan ñi may déglu ku ci am sa doom mu nar a sànku wala mu nar a tuburanke man de xanaa leen bu fa ñëwee daal bu feebaree feebar bu njëkk xaw ma daana ko daanalam déet dinaa la woo yow waajuram daan na la sa doom ji de dafa kiris wala nangam waaye bu dul loolu ci mbaaxu yàlla bu feebaree dinaa ko faj bu tabaski jotee dinaa ko xottil lu war dinaa ko def ngir jëmm yàlla suñu borom. non tegtal neex na dégg ngeen sëñ Mansour Cissé li mu wax
nee na yor na daara joo xam booy jàng doo fay. booy lekk doo fay booy booy naan doo fay booy nelaw doo fay te doo yolwaani doo taxawaalu ci mbedd bi te boo feebaree première feebar rek lay wax waajur yi fi mu toll nii am na ñoo xam ne mokkal nañu alxuraan tey maanaam am nañu BFM waaw bu ñu demee ba nga mokkal alxuraan fi mu toll nii am na ñoo xam ne maa ngi leen di dugal école sëñ Cheikh Mbacké ba ñu war a defee arab te jàng nañ téere yi asmaa yu laxdar yu yooyu yëpp jàng nañ ko ci biir vacances yi ba pare waaye ñu ngay dem di jàngi arab pour wuti développement ci tas na suñu borom waaye gis nga loolu lépp dama koy sant mais foo jëlee xewar boo mën a lii lépp nag maanaam dama foofu damay wax benn mbir bu ndaw sëñ Cheikh nit ñi nañ delluwaat seen waajur yi ñu delluwaat ci waajur yi njureel àq la nit ñi buñ jël lépp féetale ko faneen te bàyyi seen waajur yi dañu fonk seen waajur yi gis nga fi mu toll ni sëñ Cheikh ku fonkul say waajur doo dajeeg lu baax te doo am lu baax te doo dugg lu sotti am na ñooñu tamit ñoom ak seen waajur yëpp ñoom bu ñu àndee sikk nag nu mu mel maanaam comme ñoom normalul seen waajur normal loolu lépp yow yàlla ci sant la loolu la yàlla sant rek def mooy na ko respecté waaw ndax daf ne ci alxuraan ne boo ma jaamoo man yàlla ba pare boo amoon keneen koo war a jaamu koo ci teg na doon waajur yi dégg ngeen ko na doon waajur yi pour wan leen kon lenn am na famille yoo xam ne que boo ca bokkee ci gàttal am ëmbal jigéen te takkoo ko ak yeneen famille yoo xam boo ca bokkee rey nit maanaam kee ëmbal jigéen te takkoo ko moo ëpp problème sax kële rey nit faneen am na famille yoo xam dara du fa dara mais am na famille yoo xam lu ne la sëñ Alla Cissé kon di yar baax na gis nga sëñ Alla Cissé boo ñëwoon ca kër ga lii ma lay wax ni nit dana la woo sax ne la kooku bàyyee nangam dafa doonoon koo xam ni dafa bëggoon amin yaa rabbal aalamiin dafa bëggoon alxuraan te bi mu génnee àdduna amoon na góor gu ñuy wax pagre njaareem mu ngi dund commerçant bu mag la foofu kokki la doon jànge moom moo doon yelwaanal bu conférence daaray kokki yi ñëwee maanaam gis nga keroog biñ jegee tàggee ni góor gi Alla Cissé ci Jurbel noppalu na keroog wàcce nañ kaamil yoo xam ne ëpp na juróom fukki kaamil liggéeyal alxuraan rek a wóor billaay da nga am fay féeg fële te alxuraan moom masha Allah mooy lépp te sama turandoor sëñ Mansour borom daara ji sëñ Mansour nag faaw borom daara ji ba pare nga dem yori daara waaw il faut borom daara ji jàngale rek a ma neex te tamit ñu nekk ci jamono joo xam ne que yaa ngi Jurbel ñu inauguré Masaalikul Jinaan nga gis ne murit ak tijaan ak laayeen ak ñaseen ñëpp doon benn di xàccandoo di dóorandoo ñu def wasifa sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér sëñ Baye Sy Mansour yàgg fi te wér bépp kilifa diine dëkk bi lii lañ xam rafetal gis nga nag ñiy critiquer di ñaxtu di xultu di jàppatu ñooñu ci loolu lañ dëkk nañ leen bàyyi noonu te xam ne diine ji moom incha allah ca kanam la jëm rek. ca kanam boobu Masaalikun bii sax bind naa ci taalif. ci wax ko ci Tektal TV sëñ Muntaxa waaw ne bismillahi rabbana ci laay dalee samay bayit di leeral tey ku fi taw sëñ Muntaxa li mu fi liggéey. imaam la man alquran xaalim la am orma lool fokk njaboot man dëkkandoo billaahi Mbàkke amul morom. sëñ Muntaxa waaw ku toll ni Sayxul Xadim tànn jiwoom. sëñ Muntaxa bay lii mënta gooy sëriñ la ci saahirin di ab sëriñ ci baatinin boole dëddoo gëm yàlla loolu melaw sëriñ yaa ko melawoo. loolu bind naa ko ci moom yow kontaan nañ ci yow sëñ Mansour Cissé Talifa waaw ndax loolu sant la maanaam sëñ Cheikh gis nga lu baax lu baax nit ki bu koy bëgg bu mu ko bëgg ngir gañe ci dara na def te yàlla ko bëgg ngir jëmmi yàlla xam nga dafa am loo xamante ni boo ko joxee yàlla dafay fees ci sa kaw ba mu fees tal gis naa benn kóllëre goo xamante ni wallahi alxasim ne du xëy ba ngoon te jàngut juróom-ñaari isib te xam nga comme kay addi yële suñu borom parce que bu ma waxee mu ne Mansour saa mu xëyee dinaa addile yàlla juróom-ñaari isib ndeysaan mu teg ci yeneen ak yeneen yoo xam ne dem na ba loolu tubaarikàlla lu mu bëgg lu mu ca fas ci jukki yooyu muy jàng yàlla fa ne ko mu nuy fasal bu baax de waaw sëñ Mansour Cissé nag ñi seetaan Tektal tamit dafa am beneen mbir boo xam ne que kaañ bi dafa nekk xawma ngaañ bi dafa nekk ki koy fajut te amul li mu bëgg day gaañu kii ci man di ci def résultat kaañ la ci ñuy faju muy mitan Tektal ngóora wàllum ngóora daal ñiy seetaan Tektal ñu bari bëgg nañ ci am lu leer de bu wóor góor buy gaaw yegg ku mënul dara ku lim yor tuuti kuy xet googu daal gars yi soxal na leen trop sax man am na fu ma ci defee benn waxtaan bu ma ko doon wax gis nga awra du yokk sidditu awra mooy yokk ni tànk di feebare loxo di ko feebare bët di ko feebare noonu la awra di feebare gis nga rein yi nga xam ne dafa nekk ci
mbiru doomu aadama ak wallax njaan yooyu dañuy dem ba màggat dañuy màggat man nag garab gi ma ci yàlla dogal ma di ko jox toog naa lu ma juróom-ñaari at yoo xam ne nanguwuma jiim ci secret boobu ndax nanguwuma cee dugg ndax sama waajur joxuma ko woon waaye amoon na génn góor goo xam ne daanaa gis ay jamono mu daa ñëw sama papa jamono yooyu góor googu nag la yàlla dogal ma dem seeti ko moom moo ma ci jox bu wér billaahi wallaahi ci ngóor te xam nga léeg-léeg da cee am yoo xam ne maanaam mbiru sémmiñ lay doon neex benn naqari benn neex benn yoon naqari benn yoon mooy nax client bi mu jeex benn yoon ngeen seen jëflante yam boobu gënul da ngay faj raxas deret du dee ji nga xam ne moo nekk ci nit ba téye awraam moom da nga koy raxas ba set am na ci beneen sens contraire boo xam ni jigéen bi dul yëg bànneex la jigéen bu dul yëg bànneex dañ ma ko jàmbat jigéen bi dul yëg bànneex yéen a ngi dëgg waaw moo tax yéen ñi nekk France ak wàllu ngóora moom wax dëgg yàlla da nga ko fal daal du dara ci yàlla maanaam wel xeetu sunguf waaw maanaam dama cee yaatuwut ci ñaari fan waaw ci ñaari fan rek mais ya ci des yëpp moom amul bu ma ci isin bu ma ci isin waaw xam naa ko nag ñu ne lii nangam lay faj waaye man du ma dégg ni lii nangam ngóora daal moom yooyu ñett ngóora daal ak émeraude moom ñaar yooyu moom mën naa cee dogu ne moom ci kàttanu yàlla ku ma ci yàlla booleel mu wér maanaam tey ku nekk koy lijjanti wàllum ngóora ku nekk mag nag âge bi sori tamit da nga ci mën daal bu soobee yàlla loolu kay am na ci ñoo xam ne sant yàlla ba xam nga am na ci yoo xam ne ndeysaan gis nga am na ci boo xam ne da nga koy booleeg benn aaya booy bind da nga koy booleeg ndoxu sam-sam waaw buy tëdd da koy naan mu njëkk ci biiram mu mujj ci biiram bu yeewoo mu njëkk ci biiram bu am solo la moom itam ci ngóor waaw ci yow ko defaral ngóor maanaam day toog bu toogee 2 semaines ñëwaat nga defaraatal ko wala mu toogaat 1 mois nga defaraatal ko wala man traitement 27 jours laa lay jox 27 jours man bu ma la xasee jox déggoo garab guy kii man du ma def loolu waaw du ma ko def man daal garab yi ma lay jox daa la wax 27 heures naa la ne tamit garab doo ko jël ba pare mu soog laa faj garab moom normalement wax dëgg yàlla boo ko jëlee ñetti fan ñeenti fan ba juróomi fan di nga xam garab gi baax na ci yow wala baaxul ci yow waaw léegi jigéen bu dul ma dem jëndi sunguf fay rek ñëw ne nàngam man damay taal sama oto dem ba fa may wute ji garab ma dem wut ko ñëw indi ñaar rek moo may yitteel lu nit war a fajoo ma taal sama oto dem wuti ko wala li may dem sax ci yenn ay tantu yenn programme yi sax man du bari ñaare waaw du bari ñaare ndax li tax du bari ñaare mooy bëgguma maanaam di lor ñenn ñoo xam ne bàyyi naa leen waaw te léeg-léeg da yàlla dafa ma booleeg ñoo xam ne maanaam bu ñu sañoon wallaay ñëw gi ma ñëw tey jotaay yi may def nii rek xatal ñu bëree bëri xat na am na ku ñuy wax Serigne Saliou Cissé wallaahi maa ngi ko fa bàyyi sànga ma ngi war a génn ma ngi war a génn am fu mu dem te man rek lay xaar waaw te yooyu yëpp ay Serigne Saliou Cissé jégal ko tuuti nga mu lay nuyu bu baax a baax moo tax mais jigéen bu dul yëg bànneex sëy tamit boobu ay nga waaw boobu am na ci boo xam ne sunguf la boobu ñoo yem rek boobu sunguf la déedéet léeg-léeg tamit da nga am ku koy am ba pare ñu jiñ koy rab it tamit waaw rab moom mën na nekk xam nga xeet yëpp ñu ngi doon ñaar fukk ak juróom rek moom moo ci xeetu jullit mais xeetu rab moom dafa yëm xeetu rab benn saar ci alxuraan ndax xam nga léeg-léeg nit ñi ñu rab faaw nga rey nag bi faaw nga def nii faaw nga def naa waaye alxuraan lu ko ñeme amut yow alxuraan bu demee ba alxuraan yow ay rab ak ay jinne di ëpp doole alxuraan loolu daa mën a nekk mënul nekk de yàlla do ay waxam yàlla doon ku màgg bind ñooñu ñëpp moo tax léegi bu ma déggee borom jinne yi borom lii man dama naan man Mansour du ma ci borom len ndax yàlla sama borom ci boppam man nii njabootam laa waaw kon man mënumaa féetewoo am leen kon naa jël sama lépp jox ko yàlla waaw jërëjëf sëñ Mansour Cissé dégg ngeen ko kon wàllum ngóora wàllum jigéen bu dul yëg bànneexu sëy wàllum xeet boobu yëpp ku ci bëgg lu kawe njort sëñ Mansour Cissé nee na dina ci def résultat bu baax a baax ci lu mu maîtriser hémorroïde tamit taximaan yeeg ñooñu ñi toog ci bureau yeeg téere yeeg yooyu mu sonal leen da nga koy lijjanti waaw yooyu dinañ ci joxe garab mais à part yi ci des moom ay ulcère estomac ay yooyu moom wax dëgg yàlla garab bu ma ci am mosuma koo isee waaw mosuma ko isee waaye moom alxuraan moom nit da ci am pas-pas rek gëm ko moom boo ko yàggee léegi yow xeetu concours nag muy concours bu mën di doon douane gendarme ANAM bac BFM xeet yooyu yëpp maanaam maa ngi sant yàlla bu baax sëñ Cheikh waaw sëriñ si nañu ñemee kurus te dem wirdo nañ ñeme kurus tey jàng alxuraan te ñeme wirdo te wàññi nelaw yi wirdo dafa am solo de benn boulangerie du xëy jox nit ñi mburu ñu ndekki lu may ci guddi gi lay lakk mburu mi
xëy lakk mburu mi soo ko jox client yi amul fenn. amul fenn sëriñ si nañuy toog di wéetal. nee na guddi gi la di nit jox la soxlaam. wala yow sa soxlaas bopp ndax ñaan bénéfice la. ndax li tax bénéfice la xoolal ki la sant dara yëkkati koppar jox la ba pare te yow yaa ngi toog di wéetal yàlla. astaghfirullah ya salaatu ala nabi tur ya ngay def yëpp bu difficile lay doon yow la ak moom. loola rek doy na sëkk. te nga ciy boole yërmande dafa am solo. gis nga yërmande xol mooy xol nit ki da ngay am yërmande. waaw yërmande daal dafa bokk ci ñu lay woo mooy wuyu. waaw di wax ak nit ñi ci dal. waaw bañ a bew bañ a fuuy respecté nit ñi te jàpp ne client bii la soxla di la woo. yàlla mënoon na def nga soxla di ko woo. léegi nag diggante ba nag. du force nag ngeen war a xaritoo wala yu mel noonu bu dee nag ñaar ñi fas nañ ci colère boobu wéy dem ba ay tuddante doom am ci. loolu mooy lu rafet daal mooy lu rafet ñu sàmm ko bu baax a baax. léegi ab football kat nag moom loo ko mënal. waaw loolu ci karawu gileem waaw des na ko ci liggéey waaw des na ko liggéey ñetti baat lay àndal am na tamit benn turu baat bu ne turu yàlla ba mu àndal da nga ko liggéey waaw da nga ko liggéey boobu boo koy liggéey yaa ngi koy liggéey ci suba teelu alxames waaw ci taatu tefes taatu géej waaw fa nga koy wirdoo boo ko wirdoo rawaxaanam mbott lay doon waaw saa bu riyaada bi balaa mat maanaam juróom-ñaari fan yi balaa mat ci kàttanu yàlla rawaxaan bi dana ñëw waaw wuy si la kon boobaa moom bu ko Sadio Mané jëloon daal moom Salah day fatu ci Sadio Mané day am li mu bëgg waaw xam naa yàlla na yàlla suñu borom mottali ci rek mottali yéene yëpp moom kon dégg ngeen ku yëngatu ci sport toggkatu banc yi ñi toog banc dégg ngeen li mu wax nee na ci wàllum sport nag global nag lay wax basket dañ koy fonk bu baax da xam suñu xarit boo xam ne day basket moom da njaboot gi dañuy basket te da bëgg ñu dem NBA yi tekki foofu am na ñu ci yàlla booleeloon wax dëgg yàlla mën naa ne maanaam bari na teraanga yu ñu defal am na ci koo xam ne fan yi paase rek mu ngi yónnee ceeb bu bëri wax dëgg yàlla ak ay yëre xale jox leen ko ngir jëmmi yàlla ci basket waaw ñooñu tamit dama leen di ñaanal yàlla ndax wax dëgg yàlla boo fa ñëwoon xam ne am na ci ñoo xam ne bëgg nañ alxuraan de am na ñu bëgg lu baax de am na ñu bëgg lu baax wax dëgg yàlla waaw maa ngi ciy nuyu soxna Fatou Ndiaye fii la nekk Dakar ku baax la wax soxna Fatou Ndiaye fu mu dëkk waaw Dakar ku baax la mu ngi fii ci Dakar ku baax la yàlla na ko yàlla fay yeneen Fatou Ndiaye jël ko waaw déedéet ñooñu duñ ko jël parce que même wal fa am na Ndeye Fatou Ndiaye te mu jàpp ne moom ngay waxal du boobu kooku sama yaay la moom waaw kooku sama waajur la moom sama xarit la wallahi nit ku baax ngi noonu waaw nit ku baax ngi noonu yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla suñu borom taxaw ci barke alquran jërëjëf ku paralysé nag loo ko mën a waaw paralysé moom wax dëgg yàlla feebar la waaw feebar nag bala nga caa man dara da nga koy xam waaye xam naa ne ci siddit lu jëm ci wàllu siddit am naa ci ay mbir yu ma ci yàlla dimbale ki ma ci njëkk a fajit Côte d'Ivoire la jóge woon waaw Côte d'Ivoire la jóge woon mais nag bu boobaa damay xam tënkuwaayu liggéey moo ko def wala seytaane moo ko def wala raba ko def wala beneen feebar la boo xam ne moom moo nekk ci yow ku bëgg a mucc ci cat nag loo mën a cat maanaam ki bëgg a mucc ci cat na fexe di bari lu muy jàng salaamun xawlan min rabbi rahim waaw di ko jàng nii ci la foofu rek la yem wala wan taas la yow mooy yoon mu jërum non na foofu na yow salaamun xawlan min rabbi rahim rek jeex na su ko defee bu fekkee nag ci wàllu nga bëgg mu denc ci yow wa in yakaadu boo ko defee 66 bind ko nga bindaat tamit 66 mais benn 66 bi ndoxu géej kese nga koy booleel sangoo ko beneen bi ci des nga def ko ndoxu naan boole ko ndoxu sam-sam ndoxu sam-sam jullit yi nañ koy bari lu ñu naan jàngoro bu mu mënta faj amut waaw bu mu mënta faj amut waaw ndoxu sam-sam nañ koy faral di ko naan lu baax la tabaarakallah jërëjëf kon Tektal baa ngi neex abonné leen ci Tektal TV boo defee Tektal TV bi noonu Tektal def espace TV beneen bi nga def Tektal TV mu collé nga def Sénégal mu topp ci espace Sénégal page Facebook bi Tektal TV l'officiel émission yi mel ni sëq ak joor fii mooy fi nga xam ne que du sëriñ bu ne nga fiy gis du ku ne fii dugg de xusmaa ñàppe yi du nangu ñu jaar fi de te ku fi jaar tamit résultat yi manqué wala jëf ju baax ji manqué wala kalaame bi bari ñu éliminer la teg la fële dootuñu la gisati ñun daal dëgg leen bëgg di ci ànd ak ñëpp bëgg ku yërëm nit ñi yërëm client yi kon continuer leen abonné mooy bés fu rouge fi rek ak flèche bi noonu mel na haut-parleur émission yi di ñëw bu baax a baax Tektal TV nag du sëriñ kese lépp lay indi mais bii nag mooy base bi parce que lépp solo jàngoro bu wér ak soxla bu faju duñ ko yemaleeg lenn nag moo tax dañ ciy dem ba jeex fu mu yem neex
léegi koo xam ne que nag dafa indi conteneur mu teg ci port bi taw a ñëw ak yu mel noonu xeet boobu mu jaaxle ba li muy fay ci kii bi bu ko jaayee tam ñooy tolloo nu muy def loo ci maanaam nit moom loolu lépp te xeetu fatxu lay doon ndax nit dana tëju xam nga tëju ak umu bokkut tëju ak umu bokkut bu gën a garaaw bokkut umu gën a doy waar ndax umu tey buñ ne woon dañuy rang di joxe xaalis boo accès ñu ne la xaalis ba jeex na waaw xaalis wala ki la war a jox xaalis sax am problème waaw moom ñaari léeg-léeg ñu dugal la sax dara réseau bi bañ rek foo dem ñu ne la amut mais ko umu moom bu dee jigéen a kon góor bu nekk ak moom sax wóorul bu dee góor mais loolu tamit dina am de dina am ñoo xam ne ni da ngay nekk ku umu ba far mu umaale la de même dàll am na ñoom duñ ko nangoo able am na dàll yoo xam ne loo ci dox mu sotti waaw loo ci dox mu sotti doo ci dox échec mukk waaw doo ci dox échec kon ngeen seetlu seen dàll yi ko ëpp naa may day am de maanaam nag ñooñu foo leen fekk tubaarikàlla dañuy kii de yaram warta fendi yaram warta fendi de war a saf gaay nañuy sangu kon yéen nee nga takkoo kay dañu ko yaa ngi sangu war na saf man de sëñ bi yàlla seede na ko de ñaar yi ñoo gën a doon samay mbir sangu ak naafi la gis nga tamit naafi la noonu la amee solo boo koy def kenn mënu laa liggéey naafi la dafa baax naafi lu guddi du foofu rek la jëm du kees ba ñàkk laa liggéey wala waaye naafi la boo ko def garanti yàlla ngay doon waaw naafi la ci boppam dafa baax ci lu baax waaw man daal li ma neex ci moom mooy li muy indi yokku ragal yàlla gi ginnaaw ñaan geeg soxla faju beeg yu mel noonu man damay bëgg képp kuy faju fenn tamit nga gëm yàlla gu wér booy faju tamit sa gëm yàlla bu ci dara manqué te tamit nga xam ne que yàlla daal lu mu namm nag mooy am gëm yàlla dafay àgg ci boo amul li nga bëgg sax nga jàpp ne dafa gën a nii mais toog di jàpp rek di xult rek waxtu baa ngi dab de léegi koy sant ka gërëm tàggoo bu dul tàggatoo bëggoon na dugg doon ci cat bayra kaaraange muslaay concours BFM xëccoo place xet yooyu yëpp daal dina la jëlaat beneen yoon dina ñëw Jurbel dañ ko ba defee émission ci kanam ndongo yi ak yëpp daal bëgg na ko insha Allah te ñaan tamit jaar bi nga fi jaar mu doon ngëneel ci yow doon ngëneel ci ñuy seetaan ba nga xam ne di nga continuer di fi jaar di jariñ askan wi ndax man bu ma amee paquet bu bees bu ma daj damay kontaan parce que Tektal moom koy seetaan problème bi fi nga toog ngay toog di xaw résultat yi bu am moom da nga koy yëg bu positif da nga koy yëg bu négatif da nga koy yëg kon yàlla na lépp di rafet rek te ndam di ci topp daal alhamdulilah rabbil sant nan la gërëm la ñaan yàlla daara ji gën a jëm kanam ña fay nekk gën a mokkal gën a lu baax gën a yokk alhamdulilah di sant yàlla bu baax rek di sant yàlla bu baax di delluwaat tamit ci bàyyiwaat xel rek jaamu yàlla gi te it bàyyiwaat xel bu baax waajur yi ngir yàlla ak yonente bi ndaw ñeeg ñi doonul ndaw ak ñëpp nañu waat bàyyiwaat xel ndey ak baay du moroom buñ topp sëriñ si buñ topp soxna yi buñ topp ñeneen ba fàtte ndey ak baay njure rek àq la sa yaay bi mu la ëmbee tereloo nañ ko diw tere ko yàpp guddi tereloo ko ndox mu sedd yépp mu bàyyi ko nga judd ba koo sànni fële nañ ko moytu jigéen ñiy sëy nag yàlla dogal ñu nekk ak seen borom kër saa bu ñu déngoowut ak seen yaay ñoom nañu fexe jigéen day defar jigéen puso la daa war di defar na fexe ba seen i jëkkër retourné waat ba àndaat ak seen i yaay mère yi nga xam ne wala paa yi nga xam ne wala xale yu góor yi nga xam ne nag dañuy jublu ci ñeneen i nit di fa jiima détourné doomi jàmbur mu topp leen lu mu am jox leen nañu ko bàyyi nañu jaamu yàlla te xam ne dara saxul di ñaan yàlla seen télé bii yàlla na ko yàlla barkeel mboolem lu ñu am ci àdduna yàlla nañu am yàlla mboolem lu ñu ñàkkit yàlla nañu am yàlla yàlla bu ñu tiit benn yoon yàlla bu ñu jàq benn yoon yàlla bu ñu jaaxle benn yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam kontaan nañ bu baax wutal naa la fi benn xarit sax bu ñuy wax Oustaz Malick Fall kooku ku baax la di président collectif international des talibé Cheikh maanaam gis naa ko ni sopp ko moom te waaw bokk naa ci yitte mi mu yëngu ndax man kuy yëngu ci diine moom maanaam ci rawatina ci mbir yooyu moom moom lu baax lay te sant naa yàlla nag bi ma fi dajeeg moom billaay wallaay sant naa ci yàlla lool ku baax la de waaw ndax Oustaz Malick Fall sama xarit bu yàgg la Malick sëñ Mansour Alaaji Malick Fall ak sëñ Mansour kon moom mooy sa maam mooy sa maam mooy sama maam waaw daaw dégg sama turan di wax sama maam ne bu tàngee rek sama maam ne billaay kon Alaaji Malick Fall moom takk ñaari galon waaw jëppal ak caaro yi waaw yow amagoo ñaareel déedéet man moom wutaguma ko daara ji wutuma ko bàyyil ma ci kanam man fi nekk ni xam nga ne borom fit la dégg ko mën a bàyyil ma ci kanam mooy dawuma mais wutaguma ko talaguma ko am na yeneen yu nekk
tàggali koog luyaas bi ñaan ma tàggali koog luyaas bi. incha allah secret kër am na secret oto yooyu yëpp am ci jublu léegi ak oto yooyu yëpp boo ko defee léegi nga am dëkkuwaay. waaw dinaa la ko dee. ni ma ko dee defal ma ko dëkkuwaay yu baax yi nag waxuma dëkk fu métti fa nga am problème ak yooyu de fu neex fi nag la bëgg comme Rami wax seet di dégg baax Oustaz Malick Fall daa collectif international des talibé Cheikh di yëngatu ci lu baax soxna si ñaari baa ngi jëppal madame Fall awa baa ngi caaray madame Fall yàlla na ko yàlla gën a jàppale di ko baax di yëngatu ci lu baax kon abonné leen Tektal TV ak Tektal TV Sénégal dinañ ci def waxtaan sax maa ko Oustaz Malick Fall leeral leen bu baax ci li muy dëdmal xew-xew boobu yëpp bu baax a baax Tektal ñu gën ko yaatal xewul dikk la raanga dakk balaa boobu dama leen di jox yoon bu mujj ci biir émission bi numéro sëñ Mansour Cissé ngeen gàttal vocal yi waay WhatsApp bi leen ko yeen mi ngi 10 nag dégg ngeen dina leen tontu 77 977 88 30 77 977 88 30 76 455 29 84 76 455 29 84 Serigne Mansour Cissé nekk ci Soprim ci wetu station sel bi kër chef de quartier bi sax boo laajee kër gi ñu wan la ko xale boo laaj mu wan la ko foofu nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla moo xam tëlewul dara te mën na lépp bu dee njaareem la ci Diourbel fan nga fa nekk quartier Thierno Kandji école 9 quartier Thierno Kandji école 9 waa ci école 9 bi rek foo ne kër sëñ Alla Cissé rek kër sëñ Alla Cissé rek kër sëñ Alla Cissé daara ji moo taxaloog tribunal départemental bi daara ji moo taxaloog tribunal départemental nuyu naa képp ku nekk njaareem koo xam ne que xam naa la Pathé Sey Assane Sey Adja Sey ak keneen ku fa dëkk waa njaareem waaw nuyu nañ ñëpp daal bu baax a baax yooyu numéro baa ngi noonu 76 455 29 84 77 977 88 30 sëñ Mansour Cissé numéro baa ngi noonu di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance chef courant ak As Wade ak Mamita Wade ak Khady Wade ak Diarra Wade ak Rasoul Wade ñoom ñëpp nuyu nañ leen bu baax a baax ak waa Mbour nekkoon ci équipe technique Bamba Samba Diop ummi kanay yaayam am saay baayam nekkoon ci équipe technique bi xarmat day ëpp a tudd Boubacar Traoré nekk ci xaar yàlla Petit Sow Gaw Sow Castor Mbour Thiès sans domicile fu ne leen koy lamb daj ko soxna May Diop ci réalisation bi Tektal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraa nga dakk jaajëfal naa Ousseynou Ly ca Allemagne ak bébé Ramata ak Amina ak mère Fatoumata Ndiaye ak Fatoumata Ndiaye fii ci Sénégal ak Sayer Fall ci Espagne mami d'enfant France ak tamit Khadim Diop nekk fële ci Amérique gis nañ yóbbante yi mi ngi rafet Penda Fall gis nañ kii waa bitim réew daal ku bëgg a sant gërëm leen day metti ndax bëgg nañ ci yéen seen yéen Ababacar Silla ak Adja couple ba ca Texas bëgg nañ ci yéen bu baax a baax Tektal ñu gën ko yaatal xew a dikk loraa nga dakk gars yi nañ abonné de ñoo abonné Tektal TV simple ak Tektal TV Sénégal moo ngi nii te ak page Facebook bi Tektal TV l'officiel Tektal ñu gën ko yaatal xew a dikk loraa nga dakk jërëjëf